bismil xadimi barkeb ki gindi ñëpp te kenn gindikuwul ci moom baxdal xamdu wa sukru li sayxina wa kulliyatina borom tuuba aji màgg ji wa ala abil muridina wa xaaidahum asayqu ibrahima faal muxjila muxjili sawil lakiyaasi wa lanfaal wal tarda xan sultaani kullil aarifin ahmadu jaw mixrafatu kullil xaarifin yaquudu lii manaafial buldaani xatti bila asan minal abdaani jasabalil xatta maqaamaati rijaal wali tawa sayra rijaali wal majaal karaamati xattu yaddi wali jasab ahsamahu rabbi bi xattin fan jasab barkeb xatt yi asalaamaaleykum wa rahmatu sayxina wa kulliyatina borom tuuba mbooloo mi waxtaane màggug aji màgg ji di waa ëttu waxtaane borom tuuba ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyo bi ak ziara bi asaahibul fadila cheikh muhammadul muntaxa mbakke mbégum murid yi di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb xuruuf yi noonu lañ koy ñaanalee sëriñ cheikh jëmbu faal di xalifab maam cheikh ibrahima fall ku baax ki gën koo kartanal gën ko fee yàggal ci barkeb xatt yi di ko ñaanal sunu buntu ci ku baax ki di sëriñ cerno jopaxa xalifab cheikh ahmadu jopaxa sëriñ bi gën ko fee yàggal lool ci barkeb xatt yi di ko ñaanal waa kër ku baax ki góor ak jigéen mag ak ndaw waaye di ko ñaanal bunti kër cheikh yépp bàyyiwuñu kenn di beral am nuyoo ak ub siyaara jëwrinu ahlu xasaayid yépp di sëriñ xamsatu mbàkke sohaybu asadul xadim noo ngi ñaan sëriñ bi gën koo dolli tawféex gën koo kattanal ci barkeb xatt yi noonu la ñuy ñaanalee sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim sëriñ bi gën ko fee yàggal lool ak mbooleem kuy dund sëriñ bi di nuyu ak a siyaaraat bu baax waa ëttu waxtaane borom tuuba waaye di ci jiital jëwrinu liggéey bi di sëriñ Saliou Fall jaamub borom tuuba bi di ko joxaat yéegu waayam ci ku baax ki ak mbooleem góor yàlla gu bootu ci ginnaawam waaye noonu la ñuy nuyoo mbokki soxna yi di ko teg ci loxol soxna maam bu safal mu sédd leen ñu ko ci mbooleem soxna yi nekk ci biir daara ji yépp di gën a santaat ku baax ki ci ba mu ñu dimbalee ba nu fekkewaat jotaayam bu tedd bi jotaayam bu màgg bi di jotaayu karaamati xattu yaddi di karaamay ku baax ki tey jii nii di altine 22 mars ñu fas yéene ci ànd ak nongali mortale caam alalu ku baax ki mu fas yéene dikk ak yéen ci seen dooley mbindum sëriñ bi dooley mbindum aji màgg ji jukkee ko ci téereb sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim li waral ñu indi tey jii nii dooley mbindum sëriñ bi ngir ñiy dégg sunu kàddu moo xam ci whatsapp bi la waaye moo xam tamit ci youtube bi la ngir nu xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa yëmut ak dara te féete na kaw lépp tamit buñ ko wékkee nag ci mbindum aji màgg ji nga xam ne moo ko waxal boppam su boobaa dana leer ci noppi ñuy diglu ñëpp kon su ko defee dañuy wéy ak yéen ci téere bi nag mu ngi tàmbalee fii a'uuzu billahi minas saytaani rajimi wa inniya u'iizuha bika wa surriyataha minas saytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi ay yahduruni bismillahi rahmani rahimi allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li qadimihi maxtarta
wa radita fi daarayni bila afatin wala kadarin amin ya rabbal alamina. Sëriñ Alxaaji Mbàkke mooy wax nee na maa ngi fas yéenee dajale fii lu bari ci bayti Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu yi nga xam ne day leeral li ko yàlla may ci ay mbindam wala mu ñaan ko yàlla sunu boroom mu defal ko ci ay mbindam ginnaaw ba ñu xamlee ne ñaani Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu yépp lu am la ba noppi ndax moo ne maddaliyal xusna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xabla maddiyat. Sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim mi ngi leeral ci bayit woowu ne bala moo ñaan la ko yàllay may ne ko ñaanal li ma la may mu di ko ñaan ngir ndigal ak jaamu yàlla sunu boroom laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil xasim xawnaka yaa mu'inu wa bika nasta'inu. yow mi diglu ginnaaw ba nga déggee ne ku baax ki moo wax ne lépp lu muy ñaan fekk na mu am ko ba noppi ci baytam woowu Sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim def ci leeral bu am solo boobu kon war ngaa yeewu te xam ne ku baax ki manki wu dara lu muy mottalikoo lépp daa dajaloo ci moom ba noppi kon sëriñ bi lépp lu mu lay wax naan la akramani yàlla terelee na ma ko wala yàlla wommatal na ma ko fekk na mu am ko ba noppi doog koo wax kon su ko defee ñu wéyaat ci beneen bayt. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na duuna makaatibil xibaadaatu maha taqarrubi kullal masaaya jamaha mbooleem luy lu baax te mooy ak jaamu yàlla moo xam julli la moo xam woor la sama mbind mi moo ko féete kaw fa yàlla man nag Sëriñ Alxaaji Mbàkke mooy wax loolu duma tee julli duma tee woor ndax lu baax du doy war na ñoo xam ne képp ku àgg di wax ak yàlla lu mu la wax dëgg la te boo ko weddee mel na ne yàlla nga weddi. ba tey bi nu digloo bayit woowu nga xam ne ku baax ki da koo wax di la xamal ne mbooleem xibaadaat yépp dajaloo na ci ay mbindam di xasiida yi te loolu musuñu ko dégg fenn ci kudul moom borom Tuuba kon xasiida dara lu mel ne moom amut dara lu yem ak moom amut ndax nit ki julli képp la mën a def wala mu def woor képp wala mu aj màkk képp waaye dajaloo ndoo lépp di ko defandoo sëriñ bi képp ko man te def na ko ci biir xasida yi loolu moo tax mu wax ne mboolem kuy jàng sama xasida yi yaa ngi def mboolem xibaadaat yi te tamit kawe na sax xibaadaat yi. yaa man bi jaahihi qabilta xalami wasuntani xammaradin wa alami sunu boroom nangu na samay xalima nga xam ne lépp lu ma bind lu yàlla sunu boroom nangu la ba noppi moo xam way la moo xam tamit wesar la. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na yaa man jacalta salawaati naamiya xanni masaafata suluuki taawiya julli yi may julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sama boroom defal na ma ko mu may taxañal yoonu yàlla taxañ nag mooy gaawal sunu boroom da koo may ay mbindam gaaw lool ci àggale ci yàlla sunu boroom ndax lépp day xaqul yaqin xëy na mu leer ci biir téere bi insha allahu taala wallahu a'lam. waliya am daaxi jaxalta ka jihaad kulli mujahidin haddayta sajtihaad. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na mbindam sunu boroom def na ko mu kawe mbooleem jihaad gu fi nit ku baax masa jihaad loolu lu rëy la te it mel na ne jihaadi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama da ciy duggaale
dana leer xëy na ci kanam wallahu a'lam waksif bi xatti maxtafa min al xulum antal xabiiru wal kabiiru wal xalim sëriñ tuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na mbindam day leeral lu lëndëm ci xam-xam yu bari su ko defee moom nag fu mu tuddee xam-xam mi ngi ci jublu xam yàlla loolu mooy wax itam li ci ëpp boo koy seetlu ci murid yi da nga koy gis wacxal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi sëriñ tuba xaada lahu llahu maxtaara lahu bu mbindam kawee julli gu ñu nangu ak koor yitam wërta jaaxal kenn ba muy weddi loolu ndax julli ak koor yépp dañuy gis sunu boroom bu ko diglee dana ca teg la'allakum tattaquuna dama leen ko digal ndax ngeen bàyyi tere yi ndaka noonu tanha anil fahsaa'i wal munkar julli day tere lu bon ci loolu bu ñu seetloo day mel ne bindi sëriñ bi di mbindum sëriñ bi fii nu tollu gis nanu ne ni muy teree lu bon ba mel ne moo ci raw julli lool lépp nag lu sëriñ bi faggul la ay ñoñam loolu teewul nag julli moom yoon la ci àdduna ku ko dul def dañu lay rey bu ñu la reyul itam yàlla teg la ci àdduna wala ca barsàq lu yam ak rey ni mu leeree ci réew mi ku jàddoon yoon ñu rey la tëj la wallahu a'lam nag ba tey ji nii ñu indi ci ab leeral te moo di yow miy dégg moo xam foo ñuy digloo ci YouTube bi la wala ci WhatsApp bi nga xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa di xasaa itam yii dara lu yam ak moom dafa amul ndax lu kawe julli gunu nangu lu ko kawe koor gunu nangu loolu yëbut ak lenn te tamit bu nu seetloo julli ni mu daan def ñi daan julli ak li ci yàlla digle woon noonu ko sëñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim leeralee demel ne jafe na lool ci jamono jii nga gis ku julli di def noonu ndax gis nga ñuy julli ba noppi def lu bon gis nga ñu julli ba noppi di jëw waaye gis nga ñu julli ba noppi jug di sàcc waaye képp koo xam ne gis nga ko muy jàng xasiday sëriñ bi te xasaayid yi jombale na loolu ci boppam loolu nag sunne la xasida moo kawe julli wala moo kawe woor wuru ko weddi ndax lu kawe lu ne dana koy attee ci kem ni muy jëfee te xasida ni muy defaree nit ak ni muy seetlalee nit dara lu ci yam ak moom amut ci àdduna wacxal tawaalifiya misla mursidi wa badani saxe wa qalbi arsidi sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu sunu boroom da koo may loo xam ne tax na mbindam mel ne day jubal murit bu leen di jàng jubal googu nag lu mata settantan la ndax li nga xam ne day faral di tuxu ci xolum doomu aadama saytaana da ci faral di laxasu léeg-léeg mbir tuxu ci xel dëppoog lislaam loolu bu boobaa da ngay xool bu fekkee ginnaaw boo defee lu baax ba noppi la boo defee lu baax ba noppi la ca tuxu mel ne nga jàng xasiida yu bari ba noppi am lu baax lu dëppoog lislaam loo xalaat kon jàppal ne ak jubal la gu tukkee ci mbindum sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu di aji màgg ji ndaka noonu bu dee lu ñu war a moytu la am na tere bu ñuy wax muy ab téere bu ñuy wax minhajul abidina imam Xasaliyu moo ko def leeral na ca yu baree bari ci loolu wallahu a'lamu wajxal bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man xobida sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na mbindam day bégal malaaka yépp loolu dañ ci xame ne
dara luy nuru ay caaxaan nekku ci ndax malaaka du jëm ci dara lu ay caaxaan nekk wallahu a'lamu wajhal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saaliaatin la tasaalu naamiyat Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na sunu boroom defal na ko mbindam muy albaaqiyaatu saalihaat loolu war naa tax képp ku dib jullit te bëgg tuyaaba farlu ci ndax loo ci jàng nangu nañu ko te ma nga fa barab di la xaar wallahu a'lamu su ko defee yow mi nga xam ne yaay topp ba tey jii nii jotaay bii di karaamati xattu yaddi soo jàngatee ci bayit woowu ñu wax léegi nii da nga xam ne jullit yi umpale seen bopp ak ñàkk gindiku moo leen jàpp waaye kon dootuñu defati dara lu dul jàpp xasiida yi ak dëgmal xasiida yi ndax mbooleem luy lu baax te moo di tuyaaba ak lu man di doon moo ngi ci biir xasiida yi kon ñoo ngi laase ñëpp ku ñuy diglu ak koo man di doon nga xam ne su dee lu baax képp la ñor jàppal xasiida yi wa bi kitaabati lahu qut ma yasit masaratan la dayka yaa baaqi masit Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu bu fekkee ay mbindam day yokk yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mbégte war na képp ku bëgg lu baax mu ciy farlu waxtu wu ne wallahu a'lamu ba tey su ko defee yow mi nga xam ne yaay dégg sunu kàddu da nga xam ne bu dee l'islam moo la ñor bu dee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moom képp la ñor kon waroo jug ci mbindum sëriñ bi ndax war ngaa xool la koy yokku mbégte nga cay nekk te képp koo xamante ni bëgg nga yonent bi ak ku man di doon yëgal ne sooy jàng xasiida yaa ngi yokku mbégte yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yaa man midaadiya ja'alta kadima man maahu qad sahidu min qudama Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na daam te mooy mbindam mi ngi mel ne dereeti ñi dee ci jihaadi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wallahu a'lamu kon ba tey yow mi diglu sunu kàddu ci seen jotaay bii di karaamati xattu yaddi da nga jàngatee ci ne ba tey la ma la waxoon rek mbindum sëriñ bi moo yemut ak dara ndax ñi nga xam ne ñoo dee ci jihaadi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama suñ doon la wax seen daraja jëlale nan ñoom ci boppam waaye fas yan waroon muy fas yan waroon fuuriti fas ya soo ko tegoon ci balance teg wàlliyu fuurit ya wat ko ku baax ki nag jëlale na fuurit ya jëlale na fas ya jëlale na saxaaba ya waaye seen deret la wax ñoom waaw seen deret ji nga xam ne tuubloo na ab yéefar ndax ñëpp xam ne Seydina Hamza muy Hind la ko tuubloo mooy dereti Seydina Hamza ku baax ci dalaa wax ne la daa ji mi bindee la wax mook dereti ñi dee ci xare yi ñoo tolloo loolu nag ñëpp ci war a def jàng wajxal kitaabati ilayka qaida wajxal xayaati li nabiyi faida Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu bu ne sama mbind day wommati jaam ci yàlla sunu boroom kenn waru koo jiima sikk ndax lu ñuy gis la bu wér ci jamono ju nekk wallahu a'lamu xawma fan day waaye jamono jii ñu toll ne gis nañ ne mbindum sëriñ bi li mu ci man kenn mënu ko loolu nag li wolof naan lu ne fàng kenn du ko jeex dane fàng te kenn du ko jeex wajxal xuruufi muxjisaatin uqirat wa xayra xayraatin la daykat duqirat
sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu bu ne samay mbind di xasidaam ci kéemaani yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la bokk waaye daa yéex a ñëw loolu danañu yee ci lu bari xam nañu ne alxuraan mu'jiza la naka noonu xaruk weer wi ba sunu boroom naan wan saqal xamaru naka noonu waxu kéwal ga ba sëriñ bi naan zabyun yu kallim ni yooyu nekkee ay kéemaan ni la mbindum sëriñ bi nekkee kéemaan gu rëy gu waroon a feeñ ca boobee sunu boroom yeexal ko ba ci jamonoy sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu mu feeñ kon li ñuy gis murid yi di ko def di daanu ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayo ci tàng dana firnde loolu waxi sëriñ bi ndax mu'jiza faw day yéeme lool fi mu ne ku dul jàng mbindum sëriñ bi di xaside yi du man loolu wallahu a'lamu wajhal qaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mooy gën gi jaamu yàlla sunu boroom mooy gën gi lu ñuy aw jëm ci yàlla sunu boroom kon de xam naa su ko defee yow mi nga xam ne yaa may topp ba tey la ma waxoon ca tàmbali ba dana gën a leer ku baax ki su ne xasida yi gën gi jaamu yàlla muy jaamu yàlla goo mën a gis ak gu mën di doon ga ca gën wala la ca gën muy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi yoon wu nuy jaar ngir àgg ca yàlla yoon wa ca gën muy xasida yi ku baax ki kon su ko defee yow mi nga xam ne jaamu yàlla képp la ñor xanaa day doo gis la gën de ko fa baax yow mi tamit nga xam ne àgg ca yàlla moo la ñor yoon wi gën a gaaw ngir àggale ca yàlla xanaa doo ko gis di jaar ci weneen yoon wajhal qaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mooy gën gi jaamu yàlla sunu boroom mooy gën gi lu ñuy aw jëm ci yàlla sunu boroom kon de xam naa su ko defee yow mi nga xam ne yaa may topp ba tey la ma waxoon ca tàmbali ba dana gën a leer ku baax ki su ne xasida yi gën gi jaamu yàlla muy jaamu yàlla goo mën a gis ak gu mën di doon ga ca gën wala la ca gën muy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi yoon wu nuy jaar ngir àgg ca yàlla yoon wa ca gën muy xasida yi ku baax ki kon su ko defee yow mi nga xam ne jaamu yàlla képp la ñor xanaa day doo gis la gën de ko fa baax yow mi tamit nga xam ne àgg ca yàlla moo la ñor yoon wi gën a gaaw ngir àggale ca yàlla xanaa doo ko gis di jaar ci weneen yoon wajhal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusali sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na mbindam mi ngi mel ne mbooleem yónnente yépp alayhimu salaatu wasalaam ndax yàlla may na ko yoolub yónnente yépp alayhimu salaatu wasalaam mel na ne bayit wi lay firi wajhal tawaalifiya misla mursidi ndax ab yónnente da lay digal di la tere di la awale yoon wallahu a'lamu yónnente yépp nag ci gàttal yow mi nga xam ne yaa may diglu ba tey ku baax ki nee na xasidaam yi waaw mi ñi ngi mel ne yónnente yépp boo leen dajalee kon la ma la waxoon rek day feeñaat ci biir wax ji wajhal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maaxil ahab sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu mbindam moom la yàlla sunu boroom gën a bëgg ci mboolem mbind yi naka noonu yónnente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waaw kon ba tey xam naa ñu wéy yow rek yow mi nga xam ne yaa ñuy diglu ba tey
xasiida lu yam ak moom amul. xasiida dooleem kawe na. xasiida sirrom fàddu na. fiiru xasiida jàpp na yàllaak meloom yu kawe ya. ku baax ki su ne la yàlla gën a bëgg muy xasiida, yonent bi tamit lam gën a bëgg muy xasiida. kon yow mi nga xam ne yàlla képp la ñor wala yonent bi képp la ñor, xanaa doo fi teggi li yàlla gën a bëgg wala li yonent bi gën a bëgg. nanu xalaat tey bàyyi xel xasiida yi dara lu yem ak moom amut. xal xurufiya bihi ridaaka yaa man radita xanhu is ardaaka. mbooleem li sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu di bind noonee la ko yàlla sunu borom bëggee, dara ëpp ci wala mu yées ci. wallahu a'lamu. kon su ko defee xam naa dañuy wàcce kàddu gi, waaw di leen joxaat dig daje ci baneen yoon ci seen jotaay bi di Karaamati xattu yeddi. ñu dikkoon ak yéen ci dooley mbindum sëriñ bi te sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xaadim dajale ko. noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gën ko fee yàggal lool ci barkeb xattu yi, ndax kat daa jot sëkk ñu wax mbindee fi mbindum Sëriñ Tuubaa. dara lu yem ak moom amut. waaw dara lu yem ak mbindum sëriñ bi amut. xam naa fi ñuy wàccee kàddu gi moo di ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay war na ñoo xam ne kon ku baax ki xasida lañu jàngloo. ndax mbooleem looy daw di wuti ak lu mën di doon, mbooleem luy lu baax dégg nga léegi ci waxtaan wi ku baax ki nee na mi ngi ci biir xasida. waaw su dee julli mu ne la sama xasida yi moo ko tiim. su dee woor mu ne la sama xasida yi moo ko tiim. kon ci gàttal lekk sëriñ bi danoo yamloo ci boppam. waaw mboolem lu ñuy bëgg ak di ko wuti ak lu man di doon nanu yëg ni nekkatu fa. Sëriñ Bay Jaxate na mu ko waxee, fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey. ay xotta des fépp yow mii Bàmba yaa di nga ñaay. mooy fu njariñ nekkoon ak lu man di doon. njariñ nag suñ ko waxee mooy foo doon yaakaar njariñ, moo xam ci julli nga ko yaakaaroon wala ci koor nga ko yaakaaroon wala ci natt asaka nga ko yaakaaroon wala ci aj Makka nga ko yaakaaroon wala ci alxuraanul karim nga ko yaakaaroon, nekkatu fa. ku baax ki toxalee na ko fa, waaye ba mu ko fa toxalee moom sëriñ bi dugal na ko ci biiri mbindam di xasida yi. kon rek nanu yem ci xasida, nanu yem ci xasida te jàpp xasida te yem ci xasida. ku baax ki kat junj nañu boppam, ku baax ki tamit wax nañu boppam. ci gàttal rek nee nañu yem leen ci sama xasida yi. sama xasida yi maa ko bind te kenn jàppalewuma ci. waaw sama xasida yi dee leen ko jàng ndax kenn bind ko kudul man. waaw sëriñ bi ne ak njub dey moom la ñëpp di sàkku ak di ko bëgg, te man Ahmadu maa ko yore. duma ko def ci julli juróom, duma ko def ci alxuraanul karim, waaye ci sama xasida yi laa koy def. ku ma bañ ku ne waccal ma ko fi. xasidal mooy lépp. yàlla ñu sëriñ bi defal ak dégg ak topp. noo ngi jaajëfal mbokki murid yëpp ñi doon teewlu ñëpp bàyyiwuñu kenn. te ñaan ku baax ki gën leen a kàttanal, gën leen a taxawul boppam te féete leen fépp. noo ngi ñaan sëriñ bi sotti fii tawféex. noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa sotti fi ngëneel. noo ngi ñaan sëriñ bi sotti fi ndimbalam muy walangaan ak rogalaan ci mbooleem ku nekk ci biir ëttu waxtaane borom Tuubaa. kon di leen jox dig daje ci baneen jotaay ci Karaamati xattu yeddi ak ndongali Mor Talla Thiam alalu borom Tuubaa. sabbatana allahu ala xubbil xadim maal qasaidi wa bil xalbi salim wa axiru sawtina jërëjëfati borom Tuuba.